mag mat na bàyyi ci réew. Olof Njaay dafa wax ne. sayu matt boo xamoon fa muy mujj bu rombee ab doom da koy sukkal. dégg nga Wolof Njaay di wax ni. salaax bukki bët bunt bant luqi bëtam. Wolof Njaay dafa wax ne ngaaxi tukkal kenn du ko perngalal mboccoor. Wolof Njaay da ne jaay ne gàmb loxo du ko génne. kuy ñaw te fasoo wëñ nga mboros ma jagadi. Wolof Njaay dafa ne. sëf bu dëkkee loxo jëg jëm. naajee xëy terewul a xëy neex. ñagub àddina du të jërul yoonu tor boo àttanul. rëbb ca coow la boo jàppul it gis ku jàpp may la lakku. Wolof Njaay dafa wax ni ku ñurug sa borom kër yekk sa doom. ku nu rafaatale jàkka faat waxtu waru la. Wolof Njaay dafa wax ni xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seelu yëgu. waxi wolof. xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seelu yëgu ko. Wolof Njaay dani déggu poot ñàkk xam yaa cay naan. wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la cosaanoo. foto tàggalul mbaam ak nopp ya. jatang doo fóot fóot mu xeeñ mbeexte. bu lëg lekkee aloom na ko gërëmee cooy. nga sumpuloo bu la ci yoree goj dangaa weesu ren ba. bëtab tan jël na méddab sànqleñ. waaw Wolof Njaay nee na daan bu naqaree gunge du ko defar. bu lay taalee déeg bu jant fenkee lakk ko. deretu bopp du mooy mbagu borom. kuy yoot du sëqat. mbojjaan fu mu tax a jóg doo wéer sa tuur di wëreelu. picc mi ci loxoy xale yi wërtaree picc mi ci kaw taal bi. rëkk rey na suñeel waaye loxo muñu ko. soo gisee sab xarit mu sol sa tuba yi noon na nga ca teey. wenn weñ gedd saamam ndawal terewul saamam ndawal baa bari weñ. kojju taxul ndambe sakkan. denc kat ron lal dafay bañ ko defenu ci ruun. benn ab nen mëneesu ci amu pëdd am cib cuuj. bu ñuy soow leeraayu biddiw booba dafa fekk jant fenkul. ku weex ba mel ne gaynde wéet ba mel ne gaynde. oyofu yat terewut a rafet ak càmmin. nopp bay dégg dëgg dëngal du ko tuur. ki jëm ci xur wi bu bëggee xam ne nekk ci xur wi na laaj ki fi jóge. xobu xël xajul ci gémmiñ ak teef. gëléem de sukkal nay ngaax waaye ragalu ko. borom konk yëgut borom larmet. garabug àddina bu meññee bul wat bul gësam négal ba mu tàddi nga far. suul ker du ko tere feeñ. judd bu mu jibbat la boo ñëwee dee tuut di pas-pas. kiwal du tëb doom ja bët. yalwaan ku ci watu xaañ boobu da ngaa weesu mastata. yar sab xottiku guddal sa góoñ la. kuy gumee doo xool jaag ya ca tool ya. suuxlu mbër làng ak moom a gën muy bëree daan ngay ree. 7h15 ba 8h ngeen di ci ànd ak Abdoulahat Sall. suñu cosaan ñu war ko sàmm ba du réer. suñu kàllaama doon suñu ngànnaay ñu war ko waggar ba du naax saay. waxi wolof démission bu ñuy waxtaane kàllaama Kocc Barma. ay léebu ak ay baat yu Wolof Njaay yàgg a wax ngir misaal ab mbir wala mu joxe tegtal. ci cosaan ci kàllaama la mag ñi daan yare seeni xale. benn kàddu bu ñu ko masa yëkkati mbooloo mën nañ ci jàngi jot ci ay tegtal. kon mbokk yi Abdoulahat Sall mu ngi leen di ubbi bunt bi bés bu jot lay doon altine ba samedi 7h15 ba 8h ngeen mën a ànd ak moom ci téléphone bi ci 33 976 0909 33 976 0909 waxe wolof ci UCAB FM rajo université Cheikh Ahmadou Bamba émission bi bu ko kenn wuute. bala ko xam li ma wax doo soxla waaye kat ba góor bala ko xam li ma wax doo soxla waaye kat ba góor soxla waaye kat ba góor ko. xam nga julli kaata matt rek la man waaye munta lem. te moo yamb ñoo bokk jenn daara ji ñu jànge matt. waaye nag yamb yàlla da ko jox barke. jox ko it ak déggoo ak i bokkam. bu wenn yamb jógee moroom yi yëpp topp ko lu mu jàpp ñu jàpp ca moo waral ku ñu sam nga am soxla. yamb itam ba mu bokkee ak julli ñuy jàng ca daara ja yamb dafa nekk ak ñaan nit ñi yëwee ko. moo tax kenn ko dem ci sa kilifa na nga fa néegu ñaan nit ñi yëwee la. ndax foofa la la barke bay toppee. te ñi nga xamante ne bi yàlla teral na leen yan la bu leen yàlla yan doomu aadama yenu leen ko. UCAB FM. borom konk yëgut borom larmet. UCAB FM. kàddu bu dëgg jibati na. ndax ñu ngi ci faram-fàcce rek. yaatal ak katal.
xam nga konko moom da ngay jël benn morceau takk ko ci sa ndigg jël lu mat 2 kilo kemb wala ñett def ci waaye nag mennam yow rek yaay ji bu fekkee ni nag larmet la kenn day jiitu di larmet mbooloo bokk ca kenn ku nekk ji bu ko defee ñooñu ñaar bu ñu bokkee di liggéey bu ñu wàccee ci ànd nag mbooloo mi mooy gën a yaatu la kon feeñal nañu foofu yaatal ak xatal kon ponk moom rek a ji waaye ki yor larmet bi da ko bokk ak mbooloo lépp loo xamante ne bi bokk nga kook mbooloo dootoo ca am yaraanga waaye loo wéet mën nga caa am kersa damay faral di wax ni kàddu wolof dafa jaboot ku nekk da ngay wax nañ ko déggee ndax loo xamante ne bii loo wax bàyyi caw def loolu mooy kàddu wolof ndax genn kàddu day daanu waaye day ëmb lu bari loo xamante ni bii da nga ciy dégg sa morom dégg te ngeen séddoo ko ngeen daje ci genn kàddu kenn ku ne bëgg caa wax sa xalaat kon kenn ku ci nekk boo waxee nañu xam ni saw déggin nga waxe waaye njuum te taxulaa wax mbaa réere la ngay wax te fii mu nekk Cheikh Abdou Lahad damay faral di wax ni mbooloo moo xamante ne bii yàlla da leen a boole ñu bokk toog di jàngal ay nit ñoom it ñuy jàng ci nit ña ndax koy jàngal ku ne na la wóor ni yaa ngay jàng ci nit ña ndax kàddu wolof day mbër mu bóof nag boo ko déggee la muy bóofaale day bari te xamoo la nekk ci biir lépp dañuy faral di wax ni nit dafa lëndëm moo gën a lëndëmu wax set ndax nit su jëlee ab leetar bind ko yónnee la ko foofu yow Cheikh Abdou Lahad nga jàng leetar ba na la wóor ni la dafa sàkk cim xelam jox la waaye fa mu nekk def fa la des cim xelam xamoo na mu toll loolu nag mooy kàddu wolof UCAB FM. Cheikh Abdou Lahad Mbacke lépp lu waay di def bul xool la nga cay am ba fàtte la cay fekk ëllëg ndax yoxoos dalam wërëñ kenn ku ci nekk mi ngi la topp te dana la téye kon lépp lu waay di def di ci yëngatu bul xool la nga cay am ba fàtte la ca mën a fekk di la fitnaal te nit ñi ku nekk na xam ne bis bi mu yendu tey ba jant soog jom na ci dundam te dees dootu ci des te itam lépp loo xamante ne dañu koy génne jal ko di ko mirage boo ca toppee sa bakkan ba yàq sa ëllëg bu ëllëgee dellu si du mën a am te voyage boo xamante ne bi am na aller te amul retour mat nay bàyyi xel te kenn ku ci nekk nag looloo ngi la topp te dana la jot liñ fiy bàyyi bu mu la tax a fàtte sa ëllëg te itam lu ñu nu war a wax nag ñu nu ko war a wax moom wax nañu ko seen jaan wàcc na damay wax ni am na làmp bopp ku dend ak moom loolu lëndëm la ci sa jukko la waaye du ñoom jukko nag moo mat a defar boo defaree sa jukko loo tiim defar ko te wolof njaay day faral di wax ni won ma say gone ma waxtaanal la ci sa màggati ëllëg kon yar am na solo bàyyi xel ku la bàyyi xelit am na solo ndax bàyyi nit ci kër gi mu di la xaar nga dem bitim réew ñu ngi leen di ñaanal nag lu ñu fay wuti lu nañu am ko waaye nag ki nga bàyyi ginnaaw mat naa bàyyi xel ndax nég bu xaar bu yàgg mën naa indi toqi nag mooy tax la nga téye woon nga wàcc ko mu rot fi suuf kon ñi ci kaw nañu bàyyi xel ñi ci suuf it bàyyi xel ña ca kaw damay faral di wax nag ni ànd bu ca bàyyante xel amee kenn ku ne da nga jox sa morom ak jam war a am ci yow te kàddu gi nga xamante ni bii mag ñu baax ñi ñu ngi koy joxe ñuy xëy di ko waxtaane mën naa tax nga am loo doon bëgg a juum gindiku ca ba dootoo ca juum kon kàddu gi amul gone amul ndaw amul mag ku bëgg a jëriñu ku ne rek ci nga kàddu gu génnewul kenn la te itam ku la koo yaakaar ni moo la gën fuuf bu dee wax sag baax foo nekkul bu ko tiitaroo na nga xam ni tobbil nañ law sax te kilifa yi ni déglu di rafetlu waxtaan wi kenn ku ci nekk di nu gërëm ak a sant
bu nu ko bàkkoo nan xam ni dañu loo tobbilu sas nan yokk suñu góorgóorlu ndax kilifa moom heure bu la gërëmee rek tobbil na law sax ndax àdduna baax ba yàgg nga bon loolu moo mat a moytu waaye bon ba yàgg nga baax aayul kon nan dolli ko sunu góorgóorlu di xam ne nag émission bii am nañu sunuy mbokk yu koy diglu yoo xamante ne bii ñu ngi ni téléphoné di waxtaan ak nun sëñ Maodo. waaw da nga fay mos na jaar benn bis di wax ne ñett ñi yafal leen maanaam ñett nga fàttali ma ñett ñi nga doon wax dal. waaw boo yafalee sam noonu bu suuree dana la woon jukkoom yëkku kuy boo ko yafalee bu suuree mën na laa woon jukko nit koo xamante ne bii xel ba daa des boo ko yafalee bu suuree mën na laa woon jukko ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk mën na laa woon jukko. waaw dégg naa nga yafalug màggat ak roose mboob. waaw yafalug màggat suuxat mboob loolu kenn du ci jëlee ndam. dab gaynde kenn du ci jëlee ndam. bañ buur deesu ci jëlee ndam. bañ ku yàlla baaxal deesu ci jëlee ndam. ruuxi yamb deesu ci jëlee ndam. yanaloo attanul deesu ci jëlee ndam. wopp te fajuwoo deesu ci jëlee ndam. xiif te lekkoo deesu ci jëlee ndam. tooñ ku la man deesu ci jëlee ndam. yooyu yëpp baat la yoo xamante ne bii kenn du ci jëlee ndam. ñu ngi gërëm waa Touba nag di leen sant di leen ñaanal yàlla di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn. UCAB FM 103.5. waaw waa mbër la gépp a ngi lay nuyu. tey dégg nga kàddu gi. waaw dégg naa kàddu gi ñu ngi ziar dëkk bu sell bi. kenn ku nekk am nga sa secret boobu da nga caa teg sa tànk nanguwoo kenn xamal la ko. fab sa léegi nga teg ca sa tànk. nanguwoo ko la ko xamal dem fekk laa koy jàmbur nga saam ko ci lay di séddale. kooku war du ko def. ndax boo séenee borom tànk buy naaj. xoolal sa biyel boo ca gisee liggéey xamal ni mas ngaa naaj la. te àdduna jant weeru koor la bu jant sowul juubu du wees. kon kenn ku nekk na nga xam ni kóllëre. Cheikh Abdoulaye. kóllëre. ku ko bëgg a sàmm. nooy def. laajal naa la ko kóllëre. ku ko sàmm ku ne na nga xam ne sàmm bu yàlla nga. waaw ndax yàlla moo ko santaane. ku ko sàmm. kon képp ku nangoo sàmm kóllëre na nga xam ne sàmm bu yàlla nga. sàmm bu yàlla nag soo demee ba doon ko soo bëggee matal càmm ga doo doxee bakkan. ndax boo doxee bakkan da ngay daal di gis lu la neex mbaa nga gis lu la naqari te boo gisee lu la neex mën ngaa soppi ko boo gisee lu la naqari mën ngaa soppi ko boo bëggee matal càmm ga nag doon sàmm bu yàlla nag doo doxee bakkan. te itam dogalu yàlla soo ko bëggee teggi teg fee fekk tegge ko xañ na ca kon nit ku ne lu sa mbokkum jullit am yéene ko lu sa mbokkum jullit mel yéene ko te bari na koo xamante ni bii bu la noonu la mu la yéene la lay waxal waaye du la waxal dëgg. te waxal nit loo ko yéene dafa bokkul ak wax dëgg. kon Cheikh Abdoulaye liñ ci xalaat lépp bari na waaye nag dafa am mbokki jullit yi taxaw. bëgg a dugg. jërëjëf. Maodo Samb mbër la. sëriñ Maodo Samb. kàddu googu dëgg la. borom kër la mu daj. ak fa mu dem ba luqalee fa ab dépasse dikk ba indil la ko. boo xamal la mu ca daj. lu mu indil lu mu toll. danga ko toggale noonu. ndax. kenn ku nekk boo jógee sa bopp taxatulaa jóg sa njaboot rek la tax a jóg ndax nit bu dee séddale jëmmam fu mu toll di séddale wërsëgam ka mu koy jox war naa xam la mu cay daj te foofu ne Cheikh Abdoul Ahad li may wax toujours ne émission bi dafa jaboot waaye borom kër bu nekk jaboot nga ju jaboot te njaboot nga yëpp nga tegi gët ci yow te bu fekkante ne bi nekk nga ci biir kër àbb ci biir kër ga kenn dénk la ci dénkaanam nga dem ba jamono jot la nga joxe ko dépasse ci biir kër ga nga bokk kook ñoom bu ka nga seqalal alal ja bu demee ba bëgg caa jot day wax borom kër gi lekk na sama alal fekk na borom kër gi benn biir rek la yor te njaboot rek ko tax di daw jamono ko dab waaye kenn ku ci nekk lu bëggal sa njaboot rek suba boo xëyee ca ngay tëy ca ngay gont yëndaloo
fanaanuloo ñii ña nga ca marché ba ñii ña nga ca toole ñii ña nga ca atelier di daw di liggéey ñii ña nga bu doon taw mbaa muy gelaw sax ña nga ca xuus ca naaj wu tàng wa te kenn ku ci nekk sa jëmbi bopp taxul ngay daj la ngay daj kon njaboot ga ca kër ga war nañu laa bàyyi xel sëriñ Moustapha Thiam nag mi ngi leen di nuyu lu bari dugg bi nag moo ko jafe waaye mi ngi nuyu boolem waa rajo bi bàyyiwuñu kenn. UCAB FM. kaddu gi nag ki ko wax na dëgg diggante Pernguel ñu leeral ci tuuti booba mbooloo da dul bari ay jëgg booloo yor seeni gileem bu ñu yoree seeni gileem nag la tax ñu daan fàggu Pernguel ngaax bi dafa diis ñu def nag pexe lu mbooloo waroon a def ñu def pexe wut Pernguel bu ñu wutee Pernguel nag néew ga ñuy néew te war a sëf saako yu diis te Pernguel ba bu fekkante ne mbooloo la woon dañuy fas buum ga te fas buum googu day yeex léegi nag ñu def pexe bu ñu jëlee saako yi teg rek kenn gaaw rek roof Pernguel bi rek bu ko defee la mbooloo war na def pexe mottali ko pexe yooyu nag moom la ñuy sas toujours doomu aadama boo yenee sa wërsëg lu mu attanul yanu nga loo attanul te yan sa wërsëg lu mu attanul mën naa gàcceel nit làmmiñ itam kàddu itam mën ngaa caaxaabaabal ba yan ca sa bopp loo attanul te boo ca yenee sa bopp loo attanul mën na laa yóbbu fu la neexul du neex say bokk kon barmeelu wax ku koy yéey na nga ko rafetal barmeelu wax moo mat a gën a rafetal ci wax ji te làmmiñ dafa sorooj boo gisee làmmiñ sorooj nag jéye yu bari làmmiñ a koy indi jàmm ju bari làmmiñ a koy indi te itam na nga xam ni Cheikh Abdoulaye muuma moo ëpp ci àdduna te ñoom waxuñu ñu ngi ni cell li yor ay bakkan te mënuñoo wax jàbbet wax te seeni soxla dara manqué ci yàlla matal na lépp te ñu ngi ni cell waaye seeni soxla yàlla tëlewu ko kon nan xam ne nun ñuy wax itam danoo yor sunu làmmiñ di wax rek waaye yàlla moom mi na fa bàyyi tëlewul ci sunuy soxla dara mën naa matale lépp te damay faral di wax ni yongama la mu daj ci jëmmam ba bu génnee ci mbedd mi ñëpp ni ko iskay te fa mu doon defaroo mu daj ko ci jëmmam waa mbedd mi ni ko iskay waa mbedd mi bu ñu ko nee waaw góor ndax waa kër ga nee nañu ko waaw góor ndax góor-góorlu ci sa jëmm ba ku taseeg yow ca mbedd ma ni la iskay te boo ñibbee ca kër ga saaf suuf di ca mag ñi ca kër ga kenn ku ne walamte ko loolu mat naa moytu ndax dina yàq ci sa liggéey lu bari ëllëg kon nit ku nekk na nga góor-góorlu ba sémb woo sémb nga rafetal ko ñu ngi balu ak nag ci xaabaabal gi di jégglu mboolem ñu ni ko seqal waaye nag li ñu ci jublu mooy ak leeral rek moom lañu ci jublu. UCAB FM. dëgg jibatina rek laay wax dama lay faral di wax ni nit fu mu toll na xam ni tey la fa toll waaye mënut a xam suba te itam kilifa képp koo xamante ne bi da nga koo xeeb dama lay wax ni la Cheikh Abdoulaye bët day xool waaye bés bu ne nit dafay wàcc la bët di xool jëfandikoo la comme xelam woon kon foofu xelañ dugg na fa boo xam di mat naa xool ndaxte li ngay xool loo ko gis di nga ko gis nii rek waaye nag di nga dem ba sam xel wax ak yow loo xamante ni bii bët bu ko gis ko te lu waaye gaaw sam xel gën laa gaaw ndax fii ngay toog sam xel di baagante foofu di dem ak dikk te sa jëmm jógul fi nga taxaw kon man-manub yàlla du ku ñuy digal nu muy dimbalee doomu aadama te itam kër boroom kër day xul cin xul asamaan xul mbaa kër du jàkk kon kenn nit ku nekk na nga xam ne bu sa kilifa dee wax ak yow dalay dàggi ni ñuy dàggee ëllëg bu ñuy demee tool waaye nag wéq na doom ji waaye bañu ko nekk ak sa kilifa mu di la teg ca yoon wañ ko tegal ba fu mu dem mën a def ak ñoom mu di la ca teg nga di ko wanuk yarade ko yàqal sa bopp la te itam kilifa ku ko liggéeyal di nga añ te itam looy bañ a fayu rek bu ko leble boo nekkee sa waajur loo bëgg a jot bu ëllëgee na nga ko lebal boo nekkee sa borom kër loo bëgg mu feeñ ci sa doom na nga ko lebal
koo lebal njub rek kay nekk ci sa kanam te itam nag sànni ko ca sa ginnaaw jóg di dox dajeeg moom ca sa kanam jëf ju baax a ko mën a may nit te it damay faral di wax ni képp koo xamante ni bii jigéen nga yoo xamante ni yaa ngi nekk sa néegu sëy na nga delloo sam xel ci maam Jaara Buso kenn mënta mel ni moom nag waaye nag roy ko sañes na ko kon yéen jigéen ñi laxasu leen te takku ndax nit kat lépp lu muy am mi ngi koy amee ci loo xam ne lii day wax lii mënoon naa koo bañ a def la ilaha illallah ndax dama lay wax ni toog fi barab tee ab xer bu ko neexat mu ni lii góor lañ ko war a sant la ilaha illallah waaye damay faral di wax ni nag nit nag nangu nag dafa jël ci rub bañ loolu nag mat na émission waaye xam naa ni nit ñi dañoo yàkkamti te bëgg kenn ku nekk dugal ci kàddoom UCAB FM. ki jëm ci xur wi bu bëggee xam ne nekk ci xur wi na laaj ko fi jóge xam nga dégg nga wolof Njaay di wax ni talaax bukki bët bunt bant luqi bëtam la ilaha illallah loolu mooy gone gu weddi ndigalul mag dafa ni talaax rek te seetul fa muy jaar te mag daa fekke démb ànd ak yow fekke tey ci fekke démb ba te yow fekke woo démb ba démb di am kenn xamul foo ne te mu fekke tey bu la nee du foofu jërul weranteel te boo seenee mag mu am juróom-ñaar fukki at nga seen ko muy daw bu ko laaj lu muy daw dawal topp ci moom day wallu aw ay mbaa muy dawu ay te mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla te weddi ndigalul kilifa ku ko def da nga dugg ci ndugal boo weddee ndigal rek dugg ci ndugal kon yi léegi li tax yara di ko day bàkku ci mbedd mi kenn sañatu la wiñ ñi kenn ndax kër goo dugg bari na ñoo xamante ni ña nga toog di xool seeni doom koo ni éy doomam loo wax doomam du dul lekkal bu baax mu ni da koo bañ te gone dee su ko sàkkale noonu boo bëggee mu yàqu ndax koy soog a dugg àdduna la te boo nekkee ci kër dikk fekk kër ga ni dégg réglé bu la fa yàlla indee ngay gone te nga bëgg faa liggéey bu jub da ngay xool ca mag ñi la fa jiitu fu ñu la ni yem fa nga yem fa fu ñu la ni déet nga xam ne du foofa ndax ñoo la jiitu ca kër ga xam nañ ca loo ci xamul boo nekkee sa dëkkandoo ci biir kër itam nga génn ci mbedd mi nit bëgg laa wax ci jukkoom loo xamante ni bi yow yaa ngi ci biir kër gi te mosoo koo xam boo déggee waxi mbedd ma da laa neex ndax yow mi nekk ci biir kër gi wareesu laa mën a wax xam-xam boo xamante ni bi xamoo ko ci biir kër gi te itam tekk listixaar la boo nee tekk koo nekkal lu mu la ëmbal da nga ko xam te doo ci werantante di ñaanal waa Touba gépp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu 7h15 ba 8h mat na bàyyi ci réew man soxna mbeen maa ñëwaat bindaati way di beral ngir xam lekkat li waral may jug di teewlooti man soxna mbeen maa ñëwaat bindaati way di beral ngir xam lekkat li waral may jug di teewlooti waxi wolof lanu koy wax bib jotaaya fi jar di teel a jug ak a waaj ngir man ci jàngeeti Seex Abdulaat mi ko yor day ndaw lu farlu ta am teggin di ànd ak mag ñuy ñëw di xam leeti ku bàyyi fii sa cosaan foo man di jëm na nga xam doo gis lu gan li nga yor fonkal ñu naw laati setteere kaar fu mu jub see yootulit sara jot nammat sa xel mi te jël njariñ yi jëf seeti wolof yu leer te rafet ngay dégg kàddu yu set lu ñëw ñu seggu ko teg buy jàll yéem laati ndegam danga bëgg a xam lu tax wolof di fi lépp ku yar sa xotti ku yit sëg wañ di yokkooti jàppal ma bis yami am altene nag dana door ba gaawu ñëw ñu jëlaat baat yi mu leer feeti ku wàcc sab ànd foo toogit mu dal di fi toj kon yow jëlal li nga moom fexeel mu ñoŋ feeti man jàpp naa li ma am muy ay wolof dafa neex day tax nga xam ki nga doon xam démb farlooti te léegi kat ñépp a xam ikaab gi rekk a fi ne xam lin bëggit di ci xëy tey gontu wóor naati te léegi kat ñépp a xam ikaab gi rekk a fi ne xam lin bëggit di ci xëy tey gontu wóor naati maalikal mulki wal jamaali لا يقل بالسكون
woote leen suba teel ndax 7h15 lan ko rëdd wax sa baatu wolof mbaa nga tekki baat yi fi tëdd woote leen suba teel ndax 7h15 lan ko rëdd wax sa baatu wolof mbaa nga tekki baat yi fi tëdd bul ko yootu jotoo ko gileem ganaar mënu ko ñand musifun dajaloo kay ci naka jure pa fay xand bul ko yootu jotoo ko gileem ganaar mënu ko ñand musifun dajaloo kay ci naka jure pa fay xand seen jataay bi ki koy def Abdul Ahad Sall tudd jàngaleek wane xam-xam ku bañ ci li bul fi xand seen jataay bi ki koy def Abdul Ahad Sall tudd jàngaleek wane xam-xam ku bañ ci li bul fi xand kon taran tuturaan la 976 nga bind 0909 jël wolof di ay ci yow tund kon taran tuturaan la 976 nga bind 0909 jël wolof di ay ci yow tund bépp ndaw bu cosaan ña jógal te daw daal di dikk ndax ikap moo deekal sunuy cosaan ñoo ko bëgg bépp ndaw bu cosaan ña jógal te daw daal di dikk Abdoulaye yaa dekkal sunuy cosaan ñoo la bëgg ñëwaan naa di fentaat way ak ay bind ngir ñu xam li tax man ba may soppaat jotaay bii di topp ko sunuy maam de ñoo doon wax ku mar tax nga daldi naan su mbuppoot dangay réccoot bu ndox mi di sottiku ku nekkit de war naa xam cosaanam di gëstu ko ba foo dem ñu naw loolaat la fay baax nga yóbbu ko ku fi wàlli yan sëb dëkk daa tëggulit na xam ikaab gi de moo dekkal wolof ñépp xamti ko bu settee rekaar jub seena ngay yootu sab rajo di xaar Abdoulaye Sallit mu ñëw gaayi déglu ko fréquence bi 103 yu teg 5 rek laat ñu leeral la ay baati wolof ngir nga jàpp ko te ay mag yu selli xel te am dégg ñoo di ñëw di wax lool dalay jàngal nga xam démb fonk ko ku fi ndaw gënal farloo te ñëw xam fi ki nga doon jotaay bii de moo jar yow di junjël te dab si ko yi lay bis de lay am muy alternet ba gaawu kon bu koy fakk nang koy xaar tawaat yi nga dégg ko ki jaaroon fi mooy mbeen ngay di am ndaw lu bëgg ñi da doon wax si yeneen ji mu am ñépp seede ko ki jaaroon fi mooy mbeen ngay di am ndaw lu bëgg ñi da doon wax si yeneen ji mu am ñépp seede ko ñëwaan naa di fentaat way ak ay bind ngir ñu xam li tax man ba may soppaat jotaay bii di topp ko sunuy maam de ñoo doon wax ku mar tax nga daldi naan su mbuppoot dangay réccoot bu ndox mi di sottiku ku nekkit de war naa xam cosaanam di gëstu ko ba foo dem ñu naw loolaat la fay baax nga yóbbu ko ku fi wàlli yan sëb dëkk daa tëggulit na xam ikaab gi de moo dekkal wolof ñépp xamti ko bu settee rekaar jub seena ngay yootu sab rajo di xaar Abdoulaye Sallit mu ñëw gaayi déglu ko fréquence bi 103 yu teg 5 rek laat ñu leeral la ay baati wolof ngir nga jàpp ko te ay mag yu selli xel te am dégg ñoo di ñëw di wax lool dalay jàngal nga xam démb fonk ko ku fi ndaw gënal farloo te ñëw xam fi ki nga doon jotaay bii de moo jar yow di junjël te dab si ko yi lay bis de lay am muy alternet ba gaawu kon bu koy fakk nang koy xaar tawaat yi nga dégg ko ki jaaroon fi mooy mbeen ngay di am ndaw lu bëgg ñi da doon wax si yeneen ji mu am ñépp seede ko ki jaaroon fi mooy mbeen ngay di am ndaw lu bëgg ñi da doon wax si yeneen ji mu am ñépp seede ko delsiwaat nañu ak yéen ci al azhar gi bañ mband ay wolof lanu fay waxte leen di laaj lan la wundu delsiwaat nañu ak yéen ci al azhar mi bañ mband ay wolof lanu fay waxte leen di laaj lan la wundu seen jataay bi ki koy def Abdul Ahad Sall la tudd jàngaleek joxe xam-xam ku bañ ci yéebul faqand bul ko yootu jotoo ko gëléem ganaar mënu ko ñand mu sef fuñ dajale woo ji nax ju repp a fay xand say wolof dafa leerul ne nof lay de mën na rënd xàmme naa dimb ak rat beref sawat ak ko rand woote leen suba teel ndax 7h15 lan ko rëdd mooy léebu ak i jàngat yi lay tegaat ci sab ànd kon 33 la 976 nga bind 0909 jël wolof di acc aw tund
0909 jël wolof di acci aw tund woote leen subateel ndax 7h15 lan ko rëdd mooy léebu ak i jàngat yi lay tegaat ci sab ànd kon 33 la 976 nga bind 0909 jël wolof di acci aw tund 0909 jël wolof di acci aw tund del si naa di wayaat fii ak ay xamal ñee ko bëgg kàddu mag mi ngi dooraat ku dégg li ñëwal dugg mag ñu mat ñoo fay teew di yeete ak di wax njariñ Abdoulaat moo koy def di ndaw lu yaatu xam dëgg tax nga tey ñu sawar ñun di gëstuwaat lii di wolof bépp ndaw bu cosaan yor jugal te daw daal di dikk 7h bu jotee rek jëlal sa postu teg ikaat sa 3.5 kay fréquence bi amul sikk bëgg naa fopp naa man ku fonk mag ñi mel ne kii Abdoulaat yaa dekkal sunuy cosaan ñoo la bëgg bépp baat bu la réeroon ko jël ikap bul ko sappee daan la jox lu la jommal ci ay wolof bul ko fat waxi démb la nu fii teg méngale koog li nuy dundu teg ci koot ba nga xam yow li baat bi wundu ci tënk soo xëyee na nga naam maat sa xel mi it dee ko xalam ndaxte ñun li ñu war mooy ñu sàmm li dawi pakk yal na buur may leen wér te fan wi gudd lool te sut wépp fan wu mu daan jox ña jiitu wan ba ngay sëgg seen xarit seen soppe moo fi ñëwoon di leen bégee sàkku ñaan ci borom bi mu doon fi mag mu nuy bëgg woote leen subateel ndax ginnaaw fajar lan ko rëdd wax sa baatu wolof mbaa nga tekki baat yee fa tëdd bul ko yootu jotoo ko gileem ginaar munu ko ñand muus yafun dajaloo wee ji nox ji repp a fay xand dégg naa ñu ne nangam ku koy reere lee nga fande maa ngi laaj ko amul njëg lu yomb ndax danga ko jënd ake su ngeen dégloo tey ji nu laa biire gaayur ba ina ay wolof baaxul